Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen def ba redémarrer wala nga réinitialiser sa téléphone recommander sa Airbox à distance. Voilà, pour nga def ko nag lu yomb la te tamit am na solo ndax sa téléphone sa fekkee wifi bi dafa nekk sa waajur mën nga koo def pour bañ ko déranger fekkee day nelaw. Voilà, mën nga utiliser juste seen téléphone yi pour redémarrer ko. Voilà, léegi pour nga def ko nag lu yomb la da ngay ñëw nga ubbi Google Chrome. léegi soo ubbee Google Chrome nga tapé adresse bi ma lay wax ni 192.168.1.1 voilà léegi nag pour léegi soo ñëwee fii nii nga bës si mi mel ni paramètre noonu nga bës fi pour connecter en tant que administrateur. Voilà, léegi man nag dama connecté woon naa sànq moo tax. Voilà, léegi soo connecté da ngay ñëw ci wifi da ngay bës si wifi foofu noonu non si système maa ngi jël si système ngay dem da ngay bës si système. Voilà, xaar leen bës naa ko ngi chargé. Voilà, ci système voilà léegi soo bësee système léegi ñu wàcc ci suuf léegi gisoo soo wàccee da nga gis redémarrer réinitialiser sauvegarder restaurer. léegi ñun redémarrer expliqué woon naa ko ci vidéo bi passé. redémarrer mooy juste nga redémarrer ko nga fay ko taalaat dara du changer foofu noonu. Voilà, léegi fekkee da nga koo def réinitialiser nag fekkee réinitialiser la mot de passe bi day changer turu wifi bi day changer. Voilà, léppay changer day mel ni comme ni mu ñëwee woon bu bees. Voilà, noonu ngeen koy defee. léegi nag pour nga def ko moom na la wóor na rek ne yaa ngi yore étiquette bi pour am mot de passe. jaa ngi sama gaay.